taki over met gado gi bouta attractif ta du de ro tra bon wan sondro kala yo man bigi at lay bobo ken mati ci sene lay ko elek mati ci sondro gi ci ka yo nit tu ay mo tedi kraki te do ay nga fu sodio a passer ene gat ni wan taki